bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan jaare ko ci ñaari site yi nga xamante ne si mooy Mbacke Kadior TV ak Daarul Xadim Info di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm di ñaan yàlla tawfiix ak taysiir fekk leen foofu yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. gannaaw loolu nag dañoo ñëwoon tey ngir waxtaani sëñ Mbacke Bousso waxtaan woo xamante ne si moom kenn mën koo waxtaane xañ na dañ ciy def kem kàttan rek waaye ci gàttal ak ngir njëkkanteeg waxtu wi ndax dundam gu riche gi bañ dara raw ñu ci mënees naa wax ne sëñ Mbacke Bousso aw turam mooy Mouhamad ibnu Mouhamad al Mboussoubi ñi gën koo xam ci Serigne Mbacke Bousso wala El Hadji Mbacke Bousso ak yeneen tur yi nga xam ne moom lañ koy wooyee. moom nag waajuram bu góor mooy Serigne Bousso bi sëñ Bousso bi nag moom soxna Jaaratullaahi ñoo bokk lépp. waajuram bu jigéen mooy soxna maam Faati Balla soxna Fatimatu Balla al Kubra mi nga xam ne mooy taawu maam Balla bokk ak maam Mor Anta Sali wenn waajuru góor kon bu dee ci bokk gi noonu la ci tëddee. sëñ Mbacke Bousso nag mi ngi juddu ci li gën a wóor ñii ne atum 1861 ñii ne atum 1864 kon booba la gane àddina ci diggante ñaari waajuru tedd yooyu noonu. ba nga xamante ni si nag dem na ba mat a dal moom sëñ Mbacke Bousso jaarale nañ ko fa ñu jaarale doomu soxna mu yóbbu nañ ko mu jàng alxuraanul karim ndax waajuram jàngal na ko wala jàngal na ko ci lu baree bari am na ci diggante bu gàtt boo xam ne sëñ Tuubaa yi ñëwoon na Saalum fekk ko fa moog waajuram bis boobee sëñ Tuubaa moo ko bindal dars leçon bi nga xam ne moom la waroon a jàng te tàmbalee wala tamuddanna aynayk ilaa maa matta'naa bihi azwaajan ilaa aaxiril aaya. kon alxuraan it teel na ko mokk lool ci at yu tuuti lool ba mel ne xar baax la ci moom. ba nga xamante ni si dem na ba mat a jàng it comme ni borom xam-xam yi mag yëpp daan def na ko mooy yi ñuy tàmbalee tasawuf ak fiq ci sëñ Tuubaa la ko tàmbalee. waaye mboolem daal yi ñu daan dégg ci réew mi yooyu yëpp te kilifa diini yi daan fi jànge yëpp fa la jànge ba kilifa diini yëpp ci ñuy wax naan ay xaritam lañ ci daara yooyu lañ daje bokk na ca Ngéej Faal bokk nañ ca dëkk bu ñuy wax dagg ba ni ca Saalum. kon jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor Ka jàng na ci sëñ Bousso bi nga xam ne mooy waajuram it kon loolu lépp daal foofu la juddoo ci diggante ñaari waajur yooyu année boobu ñuy wax ci la juddu am njàngam it mi ngi ko def ci diggante daara yooyu noonu. waaye nag mboolem daara joo xamante ni si nekkoon na ci Sénégal ci jamono jooju rek daanaka mënees naa wax ne jaar na ca kon ku sonnoon am ci am njàng la. ba nga xamante ni si dem na ba doon mu kallaf doon na koo xamante ni si comme ni ñu ko xamee ci xam-xam la daan yëngu ak yu demee noonu di jàngale ak di jàngale. waaye nag am na diggante boo xam ne xëy na mënees na faa jaar da jëmm joo xam ne fu ñu ko waxee rek xel yëpp ci xam-xam lay dem ba yeneen effort yu rëy yoo xamante ne si def na ko sax te du fës lool wala du feeñ lool. waaye bi nga xamante ne si jaar na foofu fépp nag ba yàlla dogal sëñ Tuubaa di taxawal yoonu murit daal di woote ca Mbacke Kadior ba nga xamante nekkul ci biir Mbacke Kadior waaye mu daal di dégg woote boobu noonu daal di dikk jébbalu ci sëñ Tuubaa. bu dee ci anam googu juróom-ñeenteel bi nit la waaye bu dee ci li sëñ Moussa Ka wax dafa daan wax ne sëñ Tuubaa daf ko daan wax naan ko yow yaa ma njëkk a topp yaay sa nandoo. kon ñaari topp yi moom mooy bu njëkk bi yoonu murit amagut ak bi nga xamante ne si yoonu murit am na. kon loolu di lu yàgg loo xam ne dox na digganteem ak sëñ Tuubaa mu bokk ci ñi njëkk a topp sëñ Tuubaa kon jox ko léppam. sëñ Tuubaa doonoon koo xam ne da koo féetale ci xam-xam ndax bokk na ci lim ko mayoon mu dikk jébbalu ba noppi mu yebal ko ngir mu jàngiwaat tafsirul Quraanil Karim ndax ci xam-xam bi mu ko doon liggéeyloo. waaye mboolem maraaxil yi nga xamante ni si sëñ Tuubaa sos na koy teew dëkk yëpp moo xam Mbacke Kadior la wala muy Mbacke Bawol wala muy Daaru Salaam wala muy Touba wala muy Jolof yëpp wala muy Ceyeen Jolof wala muy Gànnaar wala muy Daarul Mannaan ci bi mu jugee Gabon wala muy Jurbel loolu lépp moog sëñ Tuubaa teqali ko wuñ fi benn yoon lu dul dem gi Gabon rek. moom sëñ Mbacke Bousso nag kon Mbacke te loolu li ciy firnde mooy moom ci boppam bind na daal di classé mboolem ñi toppoon sëñ Tuubaa wax ne ña nekkoon Mbacke Kadior kenn dabu leen kenn du ñoom ñi nga xamante ne si gannaaw Mbacke Kadior ak Touba ak Mbacke Bawol nee na ñooñu ñenn dabuñ leen ñi jéebuloo diggante ci nag Murtani ak yu demee noonu mos nañ bu baax a baax waaye agguñ ci ñu njëkk ña wax ne ña jébbuloo Jurbel ña ëpp
léeg-léegi daawuñu xam li sëñ bi di woote loolu lépp li tax mu man ko muy fekk gi mu fekk yooyu yëpp kon mi ngi jébbaloo Mbàkke Kajoor bokk ci njëkk a topp sëñ Touba ci lu siiw ci yi ñu bind juróom-ñeenteel bi nit la waaye comme ni ma la ko waxee ku ne xam ne koo xam ne xamoon na sëñ Touba bàyyam xamoon sëñ Touba moom dañ ko joxoon njëkk sëñ bi ci boppam di woote yoonu murit kon loolu mënees na ko jàpp ci dundu sëñ Mbàkke Buso waaye nag diggante yi yëpp bi sëñ bi nekkee Mbàkke Kajoor comme fa la jébbaloo sëñ bi tarbiye ko comme ni mu tarbiye ñëpp donte yoon yu bokkut biñ dikkee Mbàkke Bawol mu continuer tarbiye googee donte diggante Mbàkke Kajoor am na fa soriwul foo xam dafa daan jàng te sëñ Tuubaa bàyyi woon ko mu nekk fa waaye teewul di daan dégg sëñ Tuubaa mu di ko tarbiya ba ni sëñ bi dikkee Mbàkke Bawol nag fekk na la mu ko doon def loo àgg mu woo ko ci wetam diggante bi nga xam ne mi ngi taalif Masaalikul Jinaan diggante boobu daf daan def ak sëñ Tuubaa xilwatu maanaam di dugg ak moom xalwa diggante boobu tëju ne ko ak sëñ Tuubaa di taalif téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ba da daan wax ne ku dul moom maa la ko gën a dégg ndax maa ko daan yoreel téere yi lépp loo xamante ne si taalif na ko booba daf ma koy jàngal ca saasa bind ko mu weer ko waaye mu doon tarbiya gu métti goo xam ne dañuy bañ a jaar ci ay wolofal wala ay mbind di ko tiim di wax waaye ci gàttal ahlu tasawuf ku ne xam ne leen ci buñ tollee ci foofu néew lekk mën a beru ak yu demee noonu loolu lépp moo ko sëñ Tuubaa ñu def ko fa ba wax nañ ne kubéeruk satal ak ndox ak ngëbu baraay mooy cere ju wow moom lañ laan lekk 24 heures sur 24 duñ lekkaat leneen lu dul loolu ba sëñ Mbàkke Buso ni mu mel ni mu amee woon faiblesse boo xam ne ci kaw gi la rek wax na ne loolu moo ko teg xelwatu googee ba nga xamante ne si àgg na ci la ko sëñ Tuubaa wax ne ko léegi jox foofu rek am daal di ko jox ku ñu wax soxna Xadi Mbàkke maanaam mu denc dafa mel ne xelwatu googu nag am na lu ko sëñ bëggaloon ndax ba mu àggalee ci xelwatu googa ca la gént gis ay raakool yoo xamante ne si dafa samp ci lawhul mahfuus wala umul kitaab daal di nekk ci ab dënam nee na mel na dafay sotti ci kawam nee na booba nag la tàmbali nee na maag boroom xam-xam yëpp a yemoon léeg-léeg ma xool dara xam ko léeg-léeg ma xool dara bañ koo xam waaye ba loolu amee laa tàmbali nag lu ma xoolee ci téere lu ñuul lu ma gisati rek xam ko te loolu ku ko xool xam ko ndax bañ na téere yoo xam ne ak matière yoo xam ne dem na ba taalif ci dem na ba ci wutanteeg ñi ko taalif te jàngiwu ko fenn su gisee téere yi ba liir ko rek day xam lépp kon loolu yàlla defal nag ko kon foofu la wàcce Mbàkke Bawol muy ko teel a wàcc kon ginnaaw bi sëñ Tuubaa dikk fi daal di jaar Daaru Salaam sëñ Tuubaa yàggu fa loolu daal di dikk Touba jox ko maam Seex Anta Touba mu nekk fa ca Touba gu njëkk ga it di jàppale sëñ Touba fekk sëñ Bousso bee ngi fi it mu dox seen diggante ñoom ñaar waaw sëñ bi nekk Touba ba ni sëñ Bousso bi di bëgg a demee wala bi sëñ Bousso bi di bëgg a dem mu ne day bàyyi koo Touba daal di dem Mbàkke Jolof ndax foofee la ko war a nattu bi foofee la ko war a fekk see te bokk na ci li siiw ñu ne ko am nga waajur wuy dund woo xamante ne si fii mi ngi fi yàlla doole rek am nattu am na dëkk boo xamante ne si it boo fonk la te yaa ngi fa te natt ba mënu la faa fekkante waaye foofu ci gàttal li fi mat a xam mooy sëñ Mbàkke Buso bi sëñ Tuubaa di dem Mbàkke Bari googu noonu daf koo woo daal di koy dénk lépp te loolu boo demee ci Irwaa un-Nadim ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na ko wax na ne sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ Tuubaa bi muy dem Mbàkke Bari doonoon na lu tiis ci moom muy tàggu nijaayam ndax nijaayam booba ci zahir kilifa la ci moom te xam na ne dana ko yebbi te sëñ bi xam na fa mu jëm loolu tax mu mel ne ku ko doon nëbbu ci mu meloon ne ku koy nëbbu ci njalbeen loolu tax mu mel ne ku ko doon nëbbu ci njalbeen waaye nee na mu dem ba yàgg mu xam ne daal loolu mënu koo bañ a wax nijaayam nee na mu wax ko nijaayam nee na loolu tiis ci nijaayam lool ndax nee na xam na ne Jolof dafa bari ay buur yu fiir ak yu demee noonu waaye nee na teewut sëñ Tuubaa nee na dafa bokk ci kilifa yu mag yi nga xamante ne si nee na buñ sóoboo ci yoonu yàlla dëpp yebbi ak murtat noonu la ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax nee na ñoo yem ci moom loolu tax na mu dem bi mu nekk dafa bàyyi sëñ Tuubaa fii daal di yóbbaale maam Cerno Ibra Faati ne ko yow yaay jàngale xam-xam ba foofa daal di yóbbu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ne ko yaay jàngale alxuraan daal di foofu lépp teg ci yoonu sëñ Mbàkke Buso ne ko ku fi dikk bu fekkente ne boo ko xoolee muy ku mat a jàng envoyé ko mu dikk yónnee ko mu dikk Jolof ngir jàng ci maam Cerno xam-xam su fekkee koo xam ne alxuraan la mu dikk jàng ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo njëkk loolu sax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na li tiisoon sëñ Tuubaa xaw koo jaaxal mooy dafa am ñoo xam ne wàcc nañ comme ñoom Cheikh Ibra sëñ Mbàkke sëñ maam Cerno sëñ Ndaam maam Seex Anta dañoo mujj nag doon ñoo xamante ne si dañoo yor ay
soxna nee na soxna yooyu nag di jaxasoo seeni kër gi daal waa kër yi ñi jaxasoo ñiy jàng ak ñiy tarbiyewu nee na loolu tiis ci sëñ Tuubaa loolu moo tax mu bëggoon a séparer noonu mbir mi loolu moo tax mu bëggoon a séparer noonu mbir yi nee na nag ca la demee ne ko léegi képp kuy jàng alxuraan na nga ko yebal mu dikk képp koo xam ne waaye kuy siyaare wala muy indi addiye wala yu demee noonu ba ci sëñ Musaa Ka ni mu ko waxee ku bëgg a tax yow na yem fi yow loolu laay faral di wax ne responsabilité bu toll noonu moom la ko sëñ Tuubaa njëkk a jox ci yoonu murit loolu di lu am solo lool na ko sëñ Musaa Ka waxee moo tax mu ne keroog la bind ab leetar nee na jox ko wan ko sëñ Mbàkke Buso dem ca Mbàkke wan ko sëñ Buso bi nee na lam ko ca wax doy na ab tiitar gis naa mun naa ko yaa di saa xalifa yoroon man lislaam ja te toogal foofa jooju sëñ Musaa Ka di wax ak lim naan ko ilaa man ittaxastuhu kaadudi ku weddi lii laajal sëriñ Muhammad yi kon loolu Seex Muhammadul Amin Jóob daga ne nettali na ko moom nag bi mu taalif téere bi daa di sëñ Mbàkke Buso rek di ko laaj sëñ Mbàkke Buso wax ko dafa am beneen waykat boo xam ne xam nañ ko ci histoire yoonu murid muy sëñ Musaa Ka moom ni mu def mooy daa di ko bi sëñ Mbàkke Buso fekk ko muy mat bu doon gëstu ci moom mu dem ci ki nga xam ne moo doon ab taawam di sëñ Muhammad Buso xamal ko ne ko léegi marxala boobu di marxala Tuuba al marxalatu Tuuba yi ana noom demee woon sëñ Modou Buso moom dafa jël leeral yi nga xam ne moom la sëñ Tuuba doon bindanteeg moom jox ko sëñ Musaa Ka moom lay way noonu naan gis naa mu naa ko yaa di saa xalifa yoral ma lislaam ja te toogal foofa ak naan ko ilaa man ittaxastuhu kaadudi ku weddi lii saa laajal sëñ Muhammad yi ilaa man ittaxastuhu kaadudi mooy ki nga xam ne jàppe naa ko kem sama përëg mu ne ku weddi lii laajal sëñ Muhammad yi maanaam ku weddi lii laaj ko sëñ Muhammad Buso ñàkk gi ñu ko ñàkk di nett lu bari tax na muy wax loolu noonu kon loolu foofu doon na fi xalifa sëñ Tuubaa njëkk loolu it sëñ Basiru ci boppam wax na ci Minanul Baaxil Xadiim ne jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ak tubaab yi yàlla def na sëñ Tuubaa mas na koo yebal Ndar moom ci boppam te loolu mi ngi ci Minanul Baaxil Xadiim nga xam ne demoon na di def intervention diggante sëñ bi ak tubaab yi nga xam ne lu xoromo da cee am ba mu àggee ba wax ak tubaab bi ba noppi tubaab yi dañ ko jox ay cadeau ne ko joxal ñu ko sëñ Tuubaa ndax ba mu àggee daf leen wax ne nee na li leen tax a jóg muy àddina bëggu ci dara li ko tax a jóg muy yàlla bëggu leen ci dara kon jote xamul lu ko war a mën a waral sëñ Mbàkke Buso ci boppam bi ñu jëlee sëñ bi yóbbu nee na li ko jaaxal mi ngi ci Minanul Baaxil Xadiim mooy tubaab bi ma ko leeralee loolu neen daa bég ba fopp ay cadeau jox ko sëñ Tuubaa waaye nee na dañoo jékki-jékki rek gis tubaab yi dal ci kawam mu ne loolu nag alwaashuuna wala alwushaat ñi nga xam ne ñooy rambaajkat yi ñoo ko def ñoo ko yàq noonu kon loolu lépp ci tënk day wane ne ay responsabilité yii lu ko sëñ Tuubaa yàgg jox la te yàgg ko ci wóolu kon loolu ci gàttal mënees na koo tënk damay bañ a tiim wolofal bi di ko wax na ko sëñ Musaa Ka waxee waaye maanaa bi rek laay wax ndax loolu dana yàggal tuuti te comme waxtaan du ko tax a yàgg loolu kon te loolu ni ma koy faral di waxee ni ko sëñ Tuubaa dénke Tuubaa am na ci kër sëñ Tuubaa yii nga xam ne mooy këral cosaan yi ci Tuubaa goo xam ne sëñ bi da ko koo may ba sëñ Buso bi fekk na ko fa ne ko sa waaji de deseelatu dara waaw da nga dégg mu naan ndax dafa metti woon booba lool mu ne toogaay ba tiis na bàyyeem ak borom saam waaye ñi xam ne mooy defat fileeg saam booba lu metti la ci ni ko sëñ Tuubaa bàyyee Tuubaa ba Maam Jaara ak sëñ Buso bi dañ ko ci yërëmoon lool loolu la sëñ Musaa Ka di junj ci bay doowu waaye kër gi ko sëñ bi joxoon kër guñ xam ne mën naa la ko wax ci kër yu mag yi nekkoon Tuubaa kër yu cosaan yi sëñ Buso bi fekk na ko fa ne ko sa waaji de deseelatu dara kon loolu lépp di wane ne ci gàttal loolu ab responsable boo xam ne responsabilité Tuubaa la bi nga xamante ni si sëñ bi nag dem na Mbàkke Baari yi nekk fa foofee la ko tubaab yi fekk bi nga xam ne sëñ bi dem na Mbàkke Baari yi foofu la ko tubaab yi convoqué ba nga xamante ni si jëlee nañ ko fa it ci la bindoon xasida gi muy wax qullil amiri wala tulhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi ak wa marixil xadda wala sam turba ax musihi ba xasida ba àgg foofee la ko doon waxee sëñ Mbàkke Buso kon biñ fi jëlee sëñ bi bind na xullil amiri xasida boobu nga xam ne da cay défendre sëñ Tuubaa wax borom Ndar bul di lu dem mbaaj yi bul def nangam ak yu demee noonu lu gudd la mënees na caa dellu diggante bi sëñ Tuubaa demee mag ñëpp it kenn ku nekk am fu mu dem Cheikh Ibra dem Ndar sëñ Manoumbe dem Kër Magay Ndaw Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nekk Thiès mag ñi njëkk a wàcc maam Cheikh Anta xañ na nekk fu mel ne gaawaan nga xam ne njaboot gi tas na te sëñ Tuubaa moo njëkk wax ne xusuuri xalat wala ahlu anni tafarraxat li ma doxi lazi anhul madiixu qasiru sama njaboot tasaaroo nañ boobu moom dafa dem dëkk bu ñuy wax Kër Sërif ndax li ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo ci xam-xam la jëmoon te bul fàtte ne ay téeram lakkan na waajom góon na fi ëpp sëriñ mi gën a fonk jëlee nañ ko fi ba mu wax ne loolu mooy sama amul xusn mooy sama atum njàqare ma loolu lañ xam la ci siire dañuy tënk rek
kon diggante boobu rek la teqale ko sëñ Touba. waaye diggante bi nga xam ne teqale ko nag sëñ Touba da ngay gis leeral yoo xam ne sëñ Touba moo ko bind kuñ daan wax Abdullahi Nduuj moo ko andil sëñ Touba da ko ci way fa min nii ila man maala qalbi li luqyaahu xalili anisi man radina sajayaahu da nga fay gis yeneen yoo xamante ne si ay ay leeral sëñ Touba naan ko ci addiye ji ak seen ak yi kon seen diggante mi ngi doon dox bi sëñ Touba dikkee nag da koo woolu bi mu ko wooloo joxoon ko lu mel ne mu yor ay lépp lu jëm ci charia ji ak yu demee noonu ginnaaw bi sëñ bi jóge fi dem Murtani bi sëñ bi demee Murtani mag ñi comme ni nga ko xamee ñi njëkk a wàcce dañ fay des fekkuñ ko Murtani toog fa ndax daa am ñu fa soxla woon ci ñi nga xamante ne si ñooy deuxième génération bi benn sëñ bi dikkaatee nekk ci yéen moom it dafa daan dem lu bare bare di ko fa fekk sëñ bi di ko woolu benn fi sëñ bi jógee dem Jurbel diggante Jurbel amoon na fa kër spécial goo xam ne dafa daan dem am yàgg fa ndax sëñ bi da ko daan soxla ci bare bare yu mu ko daan defal lenn ci leetar yi jëm ci tubaab yi lenn ci leetar yi nga xam ne comme lu mel ne autorisation yi jumaay Tuubaa lu mel ne Cheikh Sidé Baba bi mu noppaloo ak yu demee noonu yooyu yëpp xew na fa foofu dafa daan gisee ak sëñ Tuubaa lu bari ba tubaab yi nga xamante ne si dañ daan wut ay espion ñi xool kër gi ak yooyu noonu demee dañoo tegoon na sëñ Mbàkke Buso ñi ko mën a wuutu ci la loolu xissa bu gudd a gudd la da nga ko gis ci seeni archive deuxième personne lañ jox ne ñeent ñiñ teg ne ñi ku ni ci nekk mën naa wuutu sëñ Tuubaa moom lañ def deuxième ba dégg nga bi sëñ Tuubaa demee am na ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne si def na ko ci loolu yàgg nañ ko nettali sëñ Moussa Ka wax na ko ci ne kii ba da nga gis sëñ Moussa Ka naan atum moom sa sin at mi lay wax maa ko taarix di wax sëñ Mbàkke Buso ci samp gi mu samp sëñ Modou Safa wax ne na ñëpp jébbaluwaat ci moom ak yañ doon siiwal ci jamono jooje mu ne yooyu yëpp mënta nekk da ngeen ko gis ci leetal bi mu bind risalatun ilal hakim prévier da nga ko ca gis wane ne moom ñetti façon rek la ay rakkam ay baayam ay seexi baayam mu ne ay rakkam mënuñoo doon sëñ Touba ndax àndoon nañu sëñ Touba doon Mamadou Anta Sali loolu mi ngi ci leetar bi yàgg nañ ko nettali dañuy tënk rek ay rakkam mënuñ koo bañ a topp ndax àqi mag ak yu demee noonu leeral ca ay seexam mënuñ koo bañ a respecté ndax topp seexi baay mënuñ koo bañ a topp moom it bu ci nekk mu wax xilla ba waaw njëkk loolu it sëñ bi jógee fi ñu indi ko fii ci Touba sëñ bi waxoon ko ne ko nanga ma taxaw mooy liñ leen jullee nanga ma ko def loolu lépp bu ci nekk di xissa bu gudd waaye comme junj nga ma léegi ne waxtaan wi bokk na ci li ko waral mooy lu mel ne màggal ga gi kon ñi dikk ci sëñ Mbàkke Buso ci boppam dafa wax ni sëñ Touba bi muy dem bàyyiwu fi lu ñetti mébét nee na bi ci njëkk mooy daa doon mag joo xamante ne si rihlatu Sénégal ilay maanaam nee na nit ñi dañuy fobu wala ay gileem ne Sénégal lañ jëm ñun leen ndax lañ ñu ne dañuy jàngi nee na gis-gis boobu la sëñ Touba mooy première bi mu fi bàyyi loolu mooy tolloog université bi nam ko waxee boo ko déggee xam ne université ko taxoon na jóg mooy université bi kon loolu ci bébéti sëñ Touba la bokk sëñ Mbàkke Buso nee na boo xoolee na nee na téere yëpp yi université aajo jëndoon na ko nee na waajaloon na ay fidya mooy ay fere ay xale yu góor yu dëgër yoo xam ne ñoo ne mu ahaluuna li tadris amoon nañ capacité mën a jàngale foofu noonu ba am na kilifa yoo xam ne sëñ Mbàkke Buso leen jàngaloon ci at moom 1918 la leen sëñ Mbàkke Buso yebal ñoom ñi dem foofee ngir mébétub sëñ Touba boobu noonu muy benn deuxième bi nee na mooy moom aji Màkka waaye nee na mënu ko woon ndax Touba bi mu jotee loon mënuñ ko woon nee na muy dem fu mel ne Touba di dëkkam danga waxuma la ak Màkkatal Mukarrama ndax sëñ Touba ni mu meloon suñ ko bàyyi woon muy dox yooyu jëm Màkkatal Mukarrama nii Cheikh Omar Fouti Tall doon def nu ko raw dana ko def ci mobiliser africains yi ak yu demee noonu ndax doole joo xamante ne si amoon na ko kon bàyyi woon na fi daara bàyyi woon na fi aj Màkka bàyyi woon na fi ñetteel bi mooy jumaay Touba ñetti mébét yi kese la sëñ Touba am bi muy dem te nee na fajuwut daara ji sëñ Mbàkke Buso taarixal na ko moom la ñuy liggéey nii ak lu mel ne jumaay Touba jooju liggéey na ci liggéey yoo xamante ne ci wàllu jubale xibla gi moom dañu bañ mu jël waxtaan wi waaye bi nga xam ne xaj nga moom ngeen soxna mooy aj gi ndax moo waral màggal gi te moo leen fi tax a ñëw moo tax li ëpp sax ci dundu sëñ Mbàkke Buso yëpp dañ koo tënk rek di ci gaawantu waaye yooyu ñu tudd bu ci nekk mënees na koo détaillé mu émission boppam aj gi nag comme niñ ko xamee sëñ Touba waaj na ko yoon am na ci yoo xamante ne si ay naari gànnaar la àndaloon am na ci yoo xamante ne si sëñ Mbàkke Buso la àndal ba da ngeen dégg ci xissa bu siiw sax mu ne ko danañ ànd aji te yàlla dogal sëñ Touba dem te aj googu farut am ci zahir ba gis ngeen sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Fallu ñi dem Màkka bañ àggee kenn ku nekk ci fa nga dal waaye guddi gi kenn ku nekk di dem ci barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla dogal ñi daje fa te anduñ yëgoowuñ ba sëñ Fallu di jàng qad haqani an mazari maskanul minani madinati nuri daaril fardi wa sunani te xaside boobu la ko waxoon ne ko da koo talif ba noppi ne ko danañ ànd Màkka ma di ko fa jàng ngay dégg te sëñ Touba sëñ Fallu sëñ Mbàkke Buso dégg sëñ Fallu di jàng xaside boobu noonu te moom mës ta woon a nett xissa bi kon loolu li ma bëgg a dëggal mooy nee na kon danañ ànd aji rek yàlla dugalu ko ci zahir waaye doomi sëñ Touba dem na ko te sëñ Mbàkke Buso noonu la ko waxee nee na aj gi defu ko waaye defal nañ ko
ñun ak doomam te nee na doom al awlaad yutammimuna salihaatil amal lil aba noonu la ko waxee ñoom ñooy mottali jëf yu baax yi waajur yi bëggoon. kon nañ jàpp ne aj ponk la ci ponk lislaam yi sëñ Tuubaa yàgg na koo mébét waaye yàlla dugalu ko biñ demee ba nga xamante ni si sëñ bi jóge na fii ci wam sa sin 1346 ci gàddaay gi même ci at mi bi sëñ bi demee ci lañ dem ajali sëñ Tuubaa aj ga nag bañ koy defi moom boobu sax ñu bari comprendre ñu taxul ñu comprendre leen ndax dañu naan at mi fi sëñ bi jógee ñi ciy aji waaye boobu fekk na ñoom sëñ Mbàkke Buso am na lu ko sëñ Tuubaa batale woon te moom xam na ko ca la xalaate maam Cheikh Anta sëñ Fallu ñoom ñi dem aj ga nag di aj goo xamante ne si aj gu riche la ndax lépp loo xamante ne si da nga ko gis ci wolofal bi sëñ Moussa Ka ni mu koy waxee maam Cheikh Anta ne lépp loo xamante ne si lu aajowoo financé la ci gaal gi yëpp mën naa ko sëñ Mbàkke Buso wax jam ca wax déggoon ngeen ko ne garanti naa seen ru yi fii ba ñuy dem kenn du fi faatu te bëriwul sax lu muy wax mbirum baatin loolu ñëpp dégg nañ ko ak xam-xam la mu fa liggéey ci xam-xam ak yu demee noonu ndax boroom xam-xam lu mu yàgg-yàgg ci am réew bu doxee nag day yokk muy aj gu riis aj googu nag moo waral màggal ge de muy fukki fan ak juróom benn ci weeru Tamxarit ba nga xamante ne si moom lañ dellu si comme bato lañ daan dugg gis nga bu doon aj bu amoon ren ujaaj yi fekk nañu ñëw bu yàgg ndax avion la léegi waaye booba bato la aj gi nag di aj gu yàgg aj gi nag dafa doon aju ko officiel ndax boobu nit yi addina yi fi nekkoon Blaise Diagne moo bind ab leetar fu ñu war a jaar fu nekk daal leen di présenté ne am na délégation buy dikk ñooy ay murid lañ wax niñ toll kii mooy sëñ Mbàkke Buso kii mooy maam Cheikh Anta kii nii la mel kaana la mel ba mu àgg maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso jël première classe sëñ Fallu ak alhaji sëñ Tàkku ak alhaji Moulay Buso di doomi sëñ Mbàkke Buso ak doomi maam Cheikh Anta ak doomi sëñ Touba ñoom ñu jël deuxième classe ñi nga xamante ne si ñooy alhaji Ibrahima Dia ak sëñ Mayoro ak sëñ Amadou Ndiaye daal di jël troisième classe kon noonu lañ ko doxale ak ya nag di lu yéeme loo xamante ne si ni nga koy gis ci wolof li maraaxil yëpp muy étape yëpp sëñ Moussa Ka way na ko ñi ngi jaar fii ci Maroc gisee fa ak borom xam-xam ya da nga gis nañ leen doon teeroo ne ko sëñ Moussa Ka di nettali ndax wax naa la léegi dañu leen bindal ni sëriñ su mag si daan def bu ñu tukki président de la République bindi leen ab leetar nga xam ne tukki bi officiel lay doon fu ñu mën a àgg ñëpp xam leen noonu lañ leen defaloon jaar nañ Paris jaar nañ ci Marseille jaar nañ fa ba hôtel bañ daloon yàlla da cee def barke boo demee tey ci établissement yi gouvernement France ci la bokk di bu am solo foofu noonu mam naa boobu ma nga fa muy tabax boobu ba tey sëñ Mbàkke Buso ñoom fanaan nañ fa gannaaw bi jaar nañ ci réew arab yi bari nekk foofu mel na ay Liban yëpp jaar nañ fa Égypte jaar nañ fa bañ jaaree Égypte nag yemuñ ca dëkk ba am géej muy Iskandariya wàcc ca port ba déedéet dañoo dem ba Alqahira jaar Al Azhar siyaare ko wut fa téere yu baree bari doog a dem Màkka bañ àggee naar yi naw leen lool ba sëñ Moulay Bousso wax na ne daañ leen seetaan si mu naan ay nit ñu ñuul yu am xam-xam lañ mujj gi ñoom seen bopp ñu am fa ay relation ba nga xam ne famille Burhan bi nga xamante ne si ñooy dal ujaaji Sénégal yi ba tey ak lenn ci réewi Afrique de l'Ouest yi loolu sëñ Mbàkke Buso dox na ci loolu bu am solo bu fekkee moom lañ njëkk a xam sax ci koo xam ne bindante na ak ñoom ndax mujj na képp koo xamante ne si yàlla dafa def mu bëgg aji day ñëw ci moom mu bindal ko leetar wax leen kooku mooy diw ak yu demee noonu ngir bu ñu àggee ñu toppatoo ko ba da nga gis Alaaji Mor Fatou bi muy aji téere yi nga xam ne sëñ Mbàkke Buso da ko fa bàyyi woon sax ñoom ñoo ko andaalee laat ngir bari ndax kutubul mazahib al arbaa yëpp jënd nañ ko foofu noonu kon muy aj gu gis goo xamante ne si loolu lépp def nañ ko fa mu doonoon ñoo xamante ne si ñoom seen bopp ñu wóoru woon lañ waa fii dañ daan bind ay leetar di leen ñaanloo ci alxarakal wahabi bi booba lay doog a dugg foofu noonu yàlla musal leen ca da ngay gis ñu leen di bind naan xafafa allahu ankum ak yu demee noonu relation bu mag a mag daal di judd foofu kon loolu lépp aj googu am na aj googu nag aj gu taarixee la ci yoonu murid ndax moo ci njëkk moo tax sëñ Mor Kayre da nga gis muy wax sëñ Mbàkke Buso ci dañu bañ a tiim téere di jàng waaye maanaa ba mooy da nga gis mu naan ko sa aj yi amul Fuuta amul Gànnaar aj yi la yàlla nangu ndax aj ku koy def aj gu sell war a doon aju ngir yàlla jëmmi bato bi da nga dégg sëñ Moussa Ka di ci wax yu bëree bëri naan ni nekk ci biir bato yi ak bato ni mu mënee réer ci géej ci sëñ Mbàkke Buso xam gi mu xamoon xam-xamu biddiw ci la doon wax fii mooy penku daan jiite am na ay goo xam ne ci bato la ko jiitee fi ne booba nee nañ wala ay ajjuma wala yu demee noonu daal waaw jiite leen julli gu mag daal ci biir bato loolu ak i xutba ak waaraate ak yu demee noonu
kon muy aj gu riis goo xamante ne si sëñ Tuubaa lañ ko defali loon sëñ Mbàkke Buso néewaa na lu muy jëfandikoo ay baatin waaye sëñ Musaa Ka nee na dem na ba Màkka am barab yoo xamante ne si xamatuñu woon fan la toll yàlla dafa def keroog moo leen ko feeñalal ba ci boori Iskandariya kon muy aj gu yéeme goo xamante ne si daal mënee su koo nettali lépp aj googu nag moom moo waral màggal Gede dikk googu ba nga xamante ne si seenu del si ba ñeen ni teertu mu doonoon xew-xew bu rëy fii ci réew mi ak ci yoonu murit loolu nag mooy màggalu Gede màggal Gede googu nag yàlla def ki nga xam ne nag moo ko njëkk a woote xaj na te ba mu ko defee ñëpp ànd ci mooy sëñ Mokhtar Bousso mi nga xam ne moo doonoon xalifa sëñ Mbàkke Bousso ci jamono yi 1996 jàpp 97 ba 2010 loolu kon mooy li nga xamante ne si moom moo waral màggal Gede nga xam ne mi ngi war a am ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru tam xarit tolloog bisub gaawu daanaka muy gaaw bi ñu jëm gaaw tey bi bu delsee moom nag bis la boo xamante ne si bis bu am solo la ndax niñ ko waxee léegi day bis bu am maanaa ci yoonu murit sëñ Mbàkke Buso nag ku bari ay bis la yoo xam ne mënee son na koo màggal ndax koo xamante ne si defe naa ne ñu bari buñ ne woon seen maam mu jullee sëñ Tuubaa danañ màggal ñu bari buñ ne leen woon tey sëñ Tuubaa te bind ko fu wér ne mas na ñu yebal seen maam Ndar des nañ ko màggal ñu bari buñ ne woon sëñ Tuubaa mas na dénk seen maam lu toll ne Tuubaa danañ ko màggal waaye kilifa yu xool xam ne loolu lépp yooyu yëpp li muy am solo day loo xam ne ci sëñ Mbàkke Buso rek la dellu waaye li nga xam ne day mel ne yoonu murid yëpp ñoo ko bokk mooy aj goo xamante ni si daf koo defoon niyaabatan ngir wuutu ani Cheikhul Khadim wuutu sëñ Tuubaa moo tax kilifa yi mel ne bis boobu lañ tànnoon ngir de ko defal ndax xew-xew bu rëy bi nga xamante ne si amoon na ko loolu kon bokk na ci li nga xamante ne si moo waral màggal Gede di bis boo xamante ne si bis bu am solo la bis bi nag comme ni ma ko waxee léegi sëñ Muxtaar moo ko njëkk a woote jaar ci sëñ Ibrahima jaar ci sëñ Cerno jaar ci sëñ Omar mi nga xamante ne si moo fi nekk tey ñun ñëpp daan ko màggal daan dajee bis boobu noonu ren nag comme ni ngeen ko déggee muy bis boo xamante ne si bis bu xat la waaye teewut kilifa yi am woote spécial boo xamante ne si moom lañ ko wootee te ñëpp dégg nañ ko jërut ma ci duggaat kon li nga xamante ne si moo ci am solo mooy ñoom niñ koy santaanee loolu lépp nag ñëpp dégg nañ ko kon jërut di wax waaye daal bis la boo xamante ne si day bisu mbégte boo xamante ne si amoon na fi te yoonu murit yi ni ma la ko waxee léegi booba ñi fi doon ay shuhara ba ci waa Murtani ñëw nañ fii ndokkeel ci sëñ Mbàkke Buso da nga gis xasida boo xam ne am naar moo jógee ba Murtani dikk di laaj kenn ci njabootu sëñ Mbàkke Buso aj ga nu mu demee booba aj yombut Kaaba ga nu mu demee dégg nga Musdalifa nu mu mel maqaam Ibrahima nu mu mel bañ misaal ko ba noppi mu def ci ay bayit yoo xamante ne si bayit yu yéeme la kon loolu lépp di wane ne bis la boo xamante ne si bis bu am solo la ci taarixu yoonu murit ndax luñ defal sëñ Tuubaa la te sëñ Tuubaa moo ko bëggaloon boppam ndax daa bokk ci ponki lislaam moo tax ñu di ko màggal fii ci Gede kon bis boobu nag comme ni ma ko waxee léegi jege na yàlla def na moom woote nañ ko ba noppi mi ngi war a doon bisub gaawu tolloog fukki fan ak juróom benn ci weeru Tamxarit di bis gaawu bi ñu jëm bu dikkee bis bi nag ku ne xam ne ne bokk na ci la jiitu njàngum alquranul karim ak jàng ay xasaayid ak màggale ko ni nga xam ne sëñ Mbàkke Buso noonu la ko bëggee woon sëñ Mbàkke Buso doon na koo xamante ne si ku bañoon lu bare bari la lu bari li nga xam ne kilifa sax ak diine mën na ci am toloore moom yàlla melalu ko woon noonu dafa doonoon koo xamante ne si daal loo gis yu bare bari diine mën na koo maye muy jaay is waaye moom du ko nangu ndax da koy jàppe ay ruxas mooy yoo xamante ne si ay yombal la te yooyu moom daawu ko jëfandikoo kon nag loolu war naa tax képp koo xam ne yàlla def na nga bëgg fii dikk it nga bàyyi waale ko xel bu baax a baax te barab la boo xamante ne si jàppe nañ ko barabum nangu ñaan loolu ñu baree bari ci kilifa yu baax yi am nañ ci tajriba rawat na ci barabu sëñ Mbàkke Buso rawat na ci ñaari bis yi nga xam ne mooy altine ak ajjuma barab la boo xamante ne si sëñ Abdou Khadir ci boppam moo toog ba yàgg mu ne day jëm barab boo xamante ne si lu fa waaye ñaan yàlla mu nangu ko te waxul fan la ñëpp topp ko convoi bu mag topp ko mu jékki-jékki daal di agsi ci barabu sëñ Mbàkke Buso bii loolu nag ne fii laa doon wax ak yeneen kilifa yoo xamante ne si it yàlla war na leen ab tegtal bu rëy ci barabu sëñ Mbàkke Buso bi ñoom seen bopp ñi nettali ko nga xam ne bañ a nekk di woote woo ak wilaaya moo tax ñoom duñ ko faral di wax ca kaw waaye njariñ li mooy jël ñi tudd kenn ndax kilifa yooyu mën nañ ko bëggee noonu mën nañ ko bañ a bëggee noonu ndax demuñ ca rajo yi di ko waxal seen bopp waaye nag wax nañ ko ngir nit ñi jariñ ci kon foofu mooy Gede kon loolu ma ta xam la jëmmi dëkk bi ci boppam nag moom buñ ci duggoon moom it dafa doy sëkk émission ku ko xamul it dégg nga ko ndax dëkk boo xam ne dem nañ ba naari gànnaar yi moom it di bind di ko way
nan wa bayna Tuuba miilu wa in yazid fa zayduhu qalilu. te ki ko way taalib bi sëñ Tuuba bu mag la muy Cheikh al Alawi nga xam ne taalif ne téere bu am solo an nafahatul miskiya moo ko taalif moo doon xam ne site bi nga xam ne moom la Guédé amee naan digganteem ak Tuuba boo ko bëggee xam 1000 la 1000 jàppal ne kilomètre ak dara la mu ne bu fekkente ne mat na ko kilomètre ak dara jàpp ñaari kilomètre bu fekkente ne ëpp na ko la cay ëpp du bari kon foofu mooy Guédé sëñ Mbàkke bu sëy jaay na ay marxala yu bari comme niñ ko tënkee ci waxtaan yi waaye yàlla dogal na fii lañ koy siyaaree mooy fii la mujj maanaam fii mooy fi nga xamante ne si fi la sànni yat wi mu yoroon ni ko arab yi di waxee huna alqa xasat tasyaar fii la sànni yat wi nga xam ne moom la doon sukkandikoo wane na àgg naa fa ma jëmoon nag comme ni ko sëñ Touba defee ci Touba wala nam ko defee woon ca Jurbel àgg dal di installé wu nag définitivement ba fa la dund ba wàccee fa liggéey ñi doo ko andi Touba kon sëñ Mbàkke bu nag fii la dund mu jug dundam yëpp kon ci gàttal loolu mooy aj màkk ga loolu mooy màggal Guédé ga waxtaan wi moo gàtt waaye lu ci nekk mënees na ko dugg def ci détails yu mag a mag kon ñoo ngi sant ñaari sites yi nga xam ne ci lañ tàmbale woon muy Touba muy Daarul Xadim Info ak Mbacke Kadior TV di leen sant te di leen gërëm te jéglu bu baax a baax ci xataay waxtu wi ak gàttaay bi di leen sant di ñaan yàlla nangul leen te nangul ñu jërë ngeen jëf ñoo ngi baluwaat àq ñëpp ci tënk bi bari na lool wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.